94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal sama bétistin macha allah setal bi baax na de na dëkk bi leer rek lii développement la boo demee ci réew développement yi noonu dong la waaw setal seenu dëkk voilà bu ko defee nag ñu xam nga encadré bu baax a baax immigration clandestin yi nga xam ne dañ fay nekk voilà lii nag dëkk yëpp la am du fii rek la am Sénégal de voilà fii nag da nga gis ñoo xam ne ni danañ wax waaw lii moom xam nga jaaruwul nangam waaye dara ngeen def li ngeen war a def rek te xam ne sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ seenum réew ñu ngi ci seen ginnaaw voilà ñi bëgg seen réew moom ñu ngi seen ginnaaw saa su nekk te duñ leen bàyyi benn yoon lii ngeen di def nii bokk na ci développement parce que réew yëpp la am boo demoon Maroc da nga ko fay fekk boo demee Algérie da nga ko fay fekk boo demee Tunisie da nga ko fay fekk boo demoon tey ji ci réew yi nga xam ne ni gëm nañ ni ñoom 21e siècle bi dañoo war a defar seen réew boo demee foofu da nga ko fay fekk parce que dañuy seetal seenub dëkk dañuy defar seenub dëkk voilà kon lii ak fii ngeen nekk rek la voilà sénégalais yi bëgg réew mi yëpp kontaan nañ ci lii waaw parce que ay nit tamit bu ñu ñëwee ci am réew daa am fu ñu war a yem waaye ñëw ci am réew sa waaye di fanaan ca mbedd ya dem ca capital ba nag loolu moom Sénégal képp la am amul ci yeneen réew yoo ko fay def dañ lay jàpp sànni ci àll bi voilà kon yaakaar naa ne ñi nga xam ne ni ñoo doon def loolu nañ taxaw ci lii te nag am na ñoo xam dañuy wax naan non lii du continuer loolu la ñuy wax ñi nga xam ne ñoom dañuy saboté bëgguñu Sénégal dañuy wax naan lii du continuer waaye taxaw leen ci ngir yàlla voilà dëkk bi na set te leer loolu mooy tax ñuy wax développement maanaam développement moom li ci jiitu mooy set te sans bétistin ni nga def nii yaag sa équipe bi macha allah sénégalais yëpp ci ànd sénégalais yi bëgg réew mi laa wax nag am na sénégalais yoo xam ne yaa bëgg a xam ñu ngi ci biir réew mi waaye daanaka bëgguñu réew mi te réew mi bu defaroo nag aywa day mel ne du doon ñoom voilà réew moo xam bu defaroo ñëpp la defarul voilà kan kay réew moom ñi ñëpp dañ cee war a jàpp te xam ne lii ngeen di def nii noonu képp la voilà ku leen ci mën di génn ku leen mën di waxit dara fii ngeen nekk rek la sénégalais yi bëgg réew mi ci lii ngeen nekk yéen lañ àndal saa su nekk kon immigration yi nga xam dañ fee ñëwoon wax daal di tàllal loxo fu ñu dugg fa fu ñu fay fanaan fu ñu fay lal wax dëgg yàlla vraiment loolu dafa doy léegi nag continuer voilà am na yeneen yoo xam ne nii waaw mu ngi seen kanam tamit voilà di ci des moo di séjour gars yi tamit séjour yi bëgg nañ voilà bu ko defee étranger xam bu baax a baax xam ne réew mi ay immigration lañ fi waaye nekkuñ ci réew mi dëkkuñu ci réew mi waaye dañuy ñëw ci réew mi jàpp ne ñoom ci réew mi lañ dëkk voilà am droit comme yeneen sénégalais yi ni ñu fi amee droit parce que loolu amuñu contrôle voilà xam nga ni ngi ci seen liberté bi dafa ëpp loolu nag wax dëgg yàlla lii jaare leen fi incha allah rabbi ngeen continuer ci li nga xam ne ni moom la sénégalais yi bëgg te lii la sénégalais yi bëgg te lii moo yóbbu Sénégal ci kanam boo gisee Sénégal yeneen réew yi raw ko lii képp la voilà seen réew yi lañ defar organiser ko ba nga xam ne ni macha allah kenn dootu fa ñemee di fa def lu toll ne tarfatulaay bi parce que organisation la laaj lii nag mooy tax ñu wax état voilà lii tamit mooy tax ñu xam ni sénégalais yi am nañ fulla ak fayda macha allah